محبة القرآن مركزنا ينادي نبغي رضا الرحمن مركزنا ينادي alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah مركزنا ينادي kon mbokk yi ñu leen ko waxee woon léegi rek ñu daal di ñëw ci sunu gan gi di oustaz Alioune Badara Ndao oustaz asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilah ñu bàyyi la nga nuyoon teeg mbokk yi ñuy déglu. incha allah. bismillahi rahmaani rahim. subhanahu wa taala wa nastaghfiruhu wa nastahdiih wa na'uudu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu naasiru alhaqqi wa muttabi'ihi wa qaami'u albaatili wa mubtadi'ihi alladi bihamdihi yustaftahu kullu amrin zibaal man anzala alqur'aana al'aziima faqaal ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون والصلاة والسلام على نبي الرحمة وكاشف الغمة الذي نسخت شريعته كل شريعة ولا استقام لعاقل اتباع شريعة غير شريعته فلا يسمع بعد وضعها خلاف مخالف ولا قول مختلف صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين اهتدوا بشمسه المنيرة وفرقوا بصوارم أيديهم وألسنتهم بين كل نفس فاجرة ومبرورة وبين كل حجة بالغة وحجة مبيرة وعلى التابعين لهم على ذلك السبيل والمنتمين إلى ذلك القبيل وسلم تسليما كثيرا بعد الحمدلة والبسملة والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتشرف بالتوجه إلى الإخوة المستمعين لإذاعة سيد FM بالتحية الإسلامية المباركة المنزلة من عند الله عز وجل وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoom ñëpp ñu ngi lay ànd di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulilah. oustaz ab diir bu yàgg ngi nii ñu bëggoon a jot oustaz Alioune Badara lu tax ngeen naqaree jot oustaz. alhamdulilahi rabbil alamin ñu yomba jot la ñu. waaw. xëy na distance bu soree bi rek la. waaw. mooy sabab bi. dëgg la. waaye moom ñun nekk nañ ci disponibilité liggéeykat yëpp incha allah. ñun doon nañ xalaat it léeg-léeg. ma woo sunu mbokk yi nekk Kaolack. ñu jëlal ma fa ci studio ba. ndax njàngale yi nga xam ne danaa koy dégg ci yéen ñu mën di ci jot te muy mën di bari defe naa bala ñu fi jógee xëy na danañu mën a waxtaan ci yu demee ni ko yooyu. loolu moom fa tabarakallah dana nekk musaahama faala wa naajiha fi nasri amali daawati islamiyya incha allah incha allah bañ la gëj a gis ba léegi yaa ngi ca daara ja. waaw ba tey ñu ngi ca daara ji rek sëriñ Alioune. say daara mbaa amul jafe-jafe ñi ni daara yi di am. alhamdulilahi rabbil alamin ci sant borom bi tabaraka wa taala daara moom dafa bindoo ay jafe-jafe ci réew mi fa tabarakallah jafe-jafe yaa nga fa waaye nag yàlla nga fay def ndimbal yàlla nga fay def ndimbal alhamdulilah sant yàlla bu baax fa tabarakallah xale yi dañuy internet foofu. waaw alhamdulilah daara ji am na ñaari volet internat am na externat dañuy tànn loo woy jur rek fu ko ci neex mu dugal insha allah. biir Kaolack nga nekk wala nga génn nga Kaolack. waaw ñu ngi ci biir Kaolack waaye dañu xaw a mel ni lu ne day génn kër yi tuuti rek. génn kër yi tuuti fa daara ja. waaye nag fa tabarakallah am na ay mbokk yu fa ñëw dëkk fa ak ñun fa tabarakallah. dëgg la dëgg la. oustaz sunu jotaayu tey muy lu jëm ci laïcité. balaa may dugg ci waxtaan wi mooy lu la poussé ci gëstu ci lu mel ni laïcité ak l'islam. fa tabarakallah Cheikh Alioune ñu ngi kontaan ci laaj boobu. laïcité dafa di moo nekk base sunu dund. fii ci réew mi. islam it ñu considéré ko comme sunu base dund. suñ diggante ak suñ borom subhanahu wa taala. gannaaw bu ma defee ay gëstu ci ñaari yoon yi muy al islam. wala almaniya. gis nañu wàll yuñ daje. waaye gis nañu ay wàll yu bëri yoo xam ne dañ faa waroo. loolu daanaka su ma yeboon ne moo ma poussé. ma di ci def ay gëstu di ci def ay conférence fa tabarakallah boobu de topp yàgg na depuis 1996. laa commencé def ay gëstu ci thème bi.
def naa ko aéroport ci masjidu ñoom Cheikh Aboubacar Ñang imam Mbaye Ñang fa tabarakallah def nañ ko ci ay barab yu bëri moom tam bii boo defee nag nekk na di waxtaan woo xam ne li ñu ci gën a poussé mooy dañu seetlu ne jullit ñu bëri dégg nañ baatub laïcité waaye niñ gëstoo l'islam gëstoo wuñ baat boobu di al almaniya muy laïcité dëgg la loolu mooy sabab bi dëgg la dafa goo ko téere waaye def nañ ci mbind yu bëri nag yoo xam ne ñu ko gardé waaye dafa guñ ci benn téere dafa goo ci téere lu tax dafa ko téere da nga ko moom noppee gut wala da ngaa gisagul ko tabaxu wala waaw loolu mooy sabab bi gisagoo ko tabaxu voilà d'accord loolu mooy sabab moom kër bu ñu gisoon bunt boobu moom incha allah liñ ci bind doy na sëkk liñ ci bind waaw war naa doy sëkk parce que nun yàgg nañoo dégg thème bi foofu nga ko defoon ci aéroport boo suñ jonn ji macha allah mooy tax li sawar ci ñu dalal la kon léegi ni ñuy def mooy ñoo ak yow ci laajante ak yow ndax gëstu nga ci kon ñaari wàll ñu naan l'islam naan laïcité naan l'islam naan laïcité waaye nag ba bala ngay dugg naan ma lii mooy l'islam lii mooy laïcité ñoom ñaar ndax mën nañoo bokk di dund voilà waaw wala déet loolu daanaka su ma yeboo ne mooy xolu waxtaan wi ndax ñoom ñaar mën nañoo bokk di dund fil xaqiqa waxtaan wi bu ñu demee ba ci biir dañ bëgg def exposer l'islam waaw ba nit ki dégg ko ñu exposer laïcité ba nit ki dégg ko laaj boobu xam naa ne su boobaa ñoom auditeurs yi sax ñoo koy tontu kon xam nga nu may def mooy waaw njëkk ci yow nga waxal ma kon l'islam moom yi jayit waaw alhamdulilahi rabbil alamin nga jël sa temps nag waaw même bu fekkee jeexut it nu jàpp ci beneen yoon waaye jëlee sa temps rek maanaam daal ba mu doy sëkk jërëjëf waaw fa tabarakallah alhamdulilahi rabbil alamin islam diina la yoo xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala tànnal ay jaamam mu nekk aw yoon woo xam ne mbooleem sunu yonent yu baax yi nga xam ne jiitu woon nañ fi ci jamono la ko commencé ci sunu baay aadam romb ci yonent yàlla nuux alayhi salaam ba ci kiñ mujj yónni muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm yu sell yu baax yooyu yépp l'islam la leen suñ borom subhanahu wa taala tànnaloon mu nekk yoon woo xam ne ci la ñuy jaamoo seen borom di ci woo jaam ñi boo demee ci alquranul karim fedd li na loolu ndax ci bopp téere bi dañ ciy jàng ñu ne alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin dëgg la baatub hudan boobu mën nañu wax ne mooy lislaam boo demee ci ku mel ni yonent yàlla nuux alayhi salaam nga xam ne am na sax ñu ko jàppee comme yonent bu njëkk donte aadama alayhi salaam moom itam ab yonent la woon ci njabootam boo demee ci fi muy wooyee aw nitam bokk na ca lam leen doon wax mooy yéen sama nit kaay leen ñu bokk jaamu borom bi tabaraka wa taala ci yoon wii nga xam ne mooy lislaam yonent yàlla ibrahima loolu la woote woon yonent yàlla nuux alayhi salaam yonent yàlla muusa yonent yi yëpp ci gàttal benn diina lañ yoroon muy al islam moo tax alquranul karim day wax ne inna diina inda allahi al islam xëy na nag boo toppoon yonent yooyu kenn ku ci nekk mën nga génnee ab laaya jukkee ko ci alquranul karim wane ne foofa l'islam la fa wax ku mel ni yonent yàlla ibrahim alayhi salatu wassalaam moom tuddee nañu sax al muslimin parce que fa muy waxee ke suratul xajj ca mujj ne millata abikum ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qablu suratul baqara it fam fay ñaanee naan ko yow sunu borom maa ngi lay ñaan wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka ku mel ni yonent yàlla Muusa gis nga lam wax nitam ñe yaa qawmi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin ba mu jeex gis nga yonent yàlla Isa alayhi salaam mook ñooñu nga xam ne ñooy xawaari yu na ya di taalibam yu sell ya suñ borom mu ngi koy nettali ci suratu ali imran falamma axassa isa minhum alkufra qala man ansaari ila allah qala alxawaariyuna naxnu ansaaru llah amanna billah washhad bi anna muslimun kon ci gàttal ñoom yonent yi yëpp l'islam moomu lañ doon dund loolu nag kon liñ ciy jàppee yow en tant que jullit
ndem nit ñu sellu ñooñu ñëpp ñoo bokk wenn yoon wi doon ko dund muy al islam ki ci mujj te ñun ñëpp ñu dëppoo ne suñ borom subhanahu wa taala jox na ko cër bu rëy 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 ci cërub an nubuwatu wa risala boo xam ne moom la ko jagleel ba ñu tuddee ko sax gën ji yonentu yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain jëmm ju màgg jooju ña ko fi jiitu woon ñoom ñëpp lislaam moomu lañ doon dund bi maanaam moo nekkoon yoon bi ñu doon jaar pour jëm ci seen borom tabaraka wa taala l'islam moomu nag dafa ñëw kon li masalihil ibad dafa ñëw pour njëriñal jaam ñi mu nekk di yoon woo xam ne xelum doomu aadama lott na ci mën caa àggale boppam bokkul ak yeneen yoon yi nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin yu doomu aadama mën a jëfandikoo xel la ba àgg ca comme ni nga xam ne noonu la ñuy jëfandikoo sunu xel yi ci wàllu médecine di ko jëfandikoo ci yeneen branche scientifique yi yëpp islam dafa melut noonu dafa di xàll di yoon woo xam ne borom bi tabaraka wa taala ca xam-xamam bu mat ba ca xam-xamam bu yaatu ba bu lambe ba ci la ko tibbee mu sut xam-xamub doomu aadama wër dundub doomu aadama loolu mooy illa bi tax mu am melokaanu béel gannaaw bu ñu yónnee yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam noona mu toppee woon ci kaw lislaam ak màggaayam ga nag waaye mosta ñemee waroog moom sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmaina toppee woon ko ci kaw lislaam mu baaxal seenu dund biir ak biti baaxal seen dund xel seen dund xol seen dund jikku bakkan ya baaxal seen dund famille baaxal seen dund social baaxal de seen dund politique baaxal seen dund économique fa tabarakallah ci anam goo xam ne ñii bind ci wàllu démb ñu koy tuddee l'histoire doomu aadama bu nu dee xoolaat jaar-jaaru doomu aadama ci kaw suuf ñoom ñëpp dem nañ ba dëppoo ne matal googu lislaam mataloon doomu aadama mottali ko baaxal ko ab dundam rafetalee ko ab dundam ak néewal googu nga xam ne lislaam néewaloon na ko doole lépp luy xajamal dundub doomu aadama ci kaw suuf mboolem historiens yi d'accord nañ ne moment boobu ñu appliqué l'islam alhamdulillahi rabbil alamin nekk na benn moment historique bu ràññeeku ci dundub doomu aadama ba néew na historien bu d'accordul ci ne depuis application islamique boobu romb ba léegi néew nañu gisaat jamono boo xam ne niru na ko ci texe niru na ko ci jàmm niru na ko ci néew ay tolofo ci biir dundub doomu aadama yi kon ci gàttal l'islam moomu dafay nekk wareef ci bépp jullit boo xam ne fiir na ci diinaam mu jël ko non seulement dund ko wëccee ko dundam lépp waaye mu jël ko encore di ca woote comme ni ci jëmm yu seetlu yooyu daan wootee l'islam nag yor na ay melokaan yoo xam ne ci waxtaan wi xëy na dana gàtt lool bëgg nañu tudd lenn ci melokaan yooyu da cee bokk mooy tomb boobu ñu doon xaw a junju ne dafa yor melokaanu umumiya liñ jublu nag ci tànn tomb boobu mooy comme dañu bëgg gëstu ci weneen wàll gi muy laïcité te laïcité yi boo ko xoolee bu ñëwee moom itam buñ ca àggee da nga gis ne bëri na lool fu lislaam jaar di fa rëdd moom it mu ñëw jaar faakaw rëdd dana baax nag jullit bi xam ne fépp foo xam ne rek laïcité jaaroon na fa rëdd fa ndeke fekkoon na lislaam jaar fa rëdd fa aw rëdd wu rafet fa tabarakallah moo tax ku mel ni ibnul qayyim rahimahullahu tabaraka wa taala yal na ko suñ borom subhanahu wa taala dolli yërmande boo demee ci benn ci ay téeram bu ñuy tuddee zadul maat ma nga cay wane umumu ar risala di ko séddalee ci lii nuy wax daf ne wa huwa ay umumu risalatihi sallallahu alayhi wa sallam بالنسبة إلى ما يحتاج إليه العباد في معارفهم وعلومهم وأعمالهم وأنه لم يحوج أمته إلى أحد بعده أي بعد الإسلام وإنما حاجتهم إلى من يبلغ عنه ما جاء به
fa li risalatihi umumaan ay fa li risalati l islaami umumaani mahfudaan laa yatataraqu ilayhima taxsiis ñu wax ko ci wolof pour gañataa day wane ne islaam matale gim matale soxlaay doomu aadama yi ci wàllu xam-xam ak matale gim matale soxlaay doomu aadama yi ci rëddal leen fu nuy jaarale seenu dund indi na ca lu doy sëkk loo xam ne xeet wi gannaaw bu lislaam ñëwee ba jaar fam jaar ciy rëdd jox na leen daanaka lu ñuy tuddee autosuffisance maanaam matal nañ sëkk doylu nañ soxlaatuñ jëm ci keneen ku leen di indi lu rëdd léegi kay lislaam lim soxla mooy ku koy jotli maanaam lii mu ñu indil ku ko koy jotli loolu mooy soxlaab lislaam ci mbindeef yi waaye soxlawul ci mbindeef yi kuy ñëw di ko dabaatalal lenn loolu moo waral islaam am ñaari anamu matale yoo xam ne dañ leen fi wëttu feeg doomu aadama yaa ngi ci kaw suuf genn matale gi umumun bin nisbati ila al mursali ilayhim ak matale la ci ñi ñu yónnee ci ñoom kon dafa mel ni islaam dafa ñëw nekkub woote buy woo sàmm ba di woo baykat ba di woo président communauté rurale ba di woo ka nga xam ne itam mooy responsable politique ba ak conseiller ba di woo ministre ba di woo président de la république di woo xalif général comme nam doon wooxee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi maanaa ab wooteem kon dafa matale ñëpp woowul kenn bàyyi ka ca des ab wooteem itam kenn sutu ko ba jombale ko boppam mbaa muy yéesale lislaam moom ab xam-xamam bi maanaa kon da ngay gis ne lislaam loolu mooy genn anamuk matale gi muy al umum bi nisbati ila al mursali ilayhi ñëpp la matale geneen wàll gi mooy umum bi nisbati ila kulli maa yuxtaaju ilayhi matale goo xam ne matale na ko lépp loo xam ne nit ñi aajowoo nañ ko moo xam nag lañ aajowoo la fii usuli diini wa furuihi liñ aajowoo ci cosaani diine yi ak banqaasi diine yi fa tabaarakallah loola lislaam indi na ci lu day sëkk wala sax boog lanu aajowoo la en tant que nit kuy dund moom kenn képp cam xelam ci biir bakkanam ci ay jikkoom indil na ko ca lu doy sëkk fa tabaarakallah wala sax boog lam aajowoo la ci ay leer yoo xam ne ñooy suuxat di leeral ab xolam akam xelam la ca lislaam indi fa tabaarakallah indil na ko kenn ku ne jox la ca lu doy sëkk wala sax boog lu nit ki aajowoo la ci nu nuy sosee ak njaboot muy li ñuy tuddee ak njaboot mooy famille ca takkin waak nan koy doxee ak bu demee bañ ne takk nañ sëy ba xaq ya nuy jàllawlante ci seen biir xaqi ñaari way dencante rafetu nekkin yërëmante gaag ak buñ demee ba sax lu gën a xóot loolu da caa indi loo xam ne fa tabaarakallah yeneen ngir yee ñam faruñ ko sax am muy lan nu nuy waajalee ñëw doomu aadama ci kaw suuf balaa xale bi di juddu xeeti kaaraange yi nga xam ne yëpp da koy aajoo ba saytaane du ko mënal lu bëri ci dundam nga xam ne buñ ko dimbalee tuuti rek mu jàll yooyu fa tabaarakallah indi na ca ay anam yoo xam ne kiimaan la islaam yemul foofu ci biir dundu nit ki ci biiram biñ koy waajal muy ñëw waaye gannaaw bu demee sax bañ ne nit ki gane na àdduna am na ay xeeti waajtaay yoo xam ne defal na ko fa lu mat sëkk bu ne cëpp nun koy teertoo loxo bu koy njëkkalaal ndeyjoor ba na muy njëkkalantee bismillahi ja na muy njëkkalanteeg saytaane dàq ko ci gàttal noonu la islaam toppee nit ki nag ab yaram ñaan yan ko war di ñaanal ba muy demee ci njàng ma nun ko war a doxalee noonu la koy toppee ba nit kooku ëllëg fa muy àgg ci étape ñu ne ko yow kat léegi boo dee góor yaag sa baay yéen a bokki atte boo dee jigéen yaag sa yaay yéen a bokki atte foofa nag ba fan koy waajalee ëllëg di ko jébbal boromam tabaraka wa taala xam le na sax lu ëpp loolu ci matale gi muy lan nan koy waajalee ba nan koy jébbalee suñu borom subhanahu wa taala gannaawam relation bi dox suñ diggante nit ki ci wàllu ñaanal ko diggante mag boromam fa mu jëm cee bar sax dundin wa lépp islam da ko leeral
gannaaw xayaatul barsaxiya dund booba ñuy tuddee dund bi yowmal qiyaama muy dund àllaaxira naka la tëddee ya fay am ak yépp islam dafa ñëw matale ko loolu mooy àndamu mataleeg ñaaral gi moo tax fa tabarakallah Cheikh Alioune islam kon boo ko dee xool ci wàllu googu ñu njëkk a tudd muy wàllu matale ci nit ki en tant que individu noonu la ko toppee moo tax boo demee ci ñi nga xam ne ñoom la suñ borom baaxee ñu doon gëstu ci wàllu xam-xamub diina waroon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di as sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain bi ñu xoolee njàngatum yonentu bi alayhi salatu wassalaam dañ ko mujj tënkee nii dañ ne waqad tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma taa'irun yuqallibu janaahayhi fi lsama illa dakara lil ummati minhu ilma wa allamahum kulla shay xatta aadaaba altaxalli wa aadaaba aljimaa wannawm walqiyaam walquud walakl walshurb wa xeyri dalik ci gàttal loolu boo ko doon wax ci wolof da nga naan kon daal ki yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam ndeke laata muy génn àdduna picc sax bu naawee wala ganaar sab wala mbaam ŋaax wala ab dawkat def li ñuy tuddee baw ci gàttal ngelaw upp taw wàcc lu mu da caa tudd ab xam-xam orienté ci xeet bi loolu ci anamu matale gi la bokk aadaabul jimaa mooy nooy duggee ci wanag nooy solee mbubb nooy sumeew dàll nooy duggee ci kër nooy génnee ci kër yooyu yëpp fa tabarakallah islam da caa indi lu doy sëkk mel na lan ñu sax yu rëy yu ñuy tuddee arasa kursi yu aalamul jinni wal malaika al jannatu wan naar islam ci anamu gàttal loolu mooy melokaanam boo demee ci ilaamul muwaqiin kilifa gii di ibnul qayyim rahimahullahu taala wax na ci lu bëree bëri islam nag gannaaw bu mu amee melokaanu umumiya googu ci ñaari anam yooyu ñu ko tënkee Cheikh Alioune islam dafa ñëwati aw digaloo ne kii fii nga yem may fii laay yem digaloo woowu ci la gën a yéemee ñu nettali ci rek ñaari qissa imaamul bayhaqi rahimahullahu taala yàlla ko suñu borom yërëm amiin ñu ngi nettali moom mu ngi nettali ci qissa benn yahud boo xam ne dafa mos a ñëw dugg si ci alxalifatul ma'mun ñoom ñëpp rahimahumullahu tabaraka wa taala amiin ñu ne xalifa bi woo ko ci lislaam ne ko yahud bi xanaa dooy ñëw ñu gaaral la lislaam pour nga dugg ci yahud bi ne ko awma ci soxla ndeysaan te am na ci sañ-sañ gis nga islam dafa maandu dëgg la du forcé kenn ci ne ko kaay doon lii doon ci buur nga laa ikraaha fi diin laa ikraaha fi diin dëgg la moom dalay gaaral rek bi mu ko gaaralee yahud bi ne ko maa lànk ci kanam mbokk yi yëpp ci kanam njaboot gi yëpp te xam nga moom mooy buur ba xalifatul ma'mun bàyyi ko ñu continuer waxtaan wa jeex mu tàgguwanteeg yahud bi dem yahud bi lim njëkk a jàngatee foofu mooy liberté biñ ko may ci maanaam ku toll ni buurub réew mi yorum ngir woo ko ci mu mën ko lànkal dëgg la ci tigga tojut alhamdulilahi rabbil alamin yahud boobu nee na ñu dafa dem làqatu bind ay ajisa ci alquran xam nga yahud yi ñoom jàngoon nañ dañ daan bind dëgg la ajisa yooyu mu dugg ci marché bi di ko jaay ñu bëri jot koo jënd ci moom waaye ku ko liir rek dana gis ne ci biir am na ndeke yahud bi ay yàq yum ci def baat yi soppi na seen xaraf ya barab yële mu jël fa barab yële mu yokk fa lim ci jublu woon mooy ñii seen diina nu mel nattugaay mu nga ko nee na fu mu jaaroon di jaay téere bi ci ëllëg sa ba mu fa jaaraatee dañ ko koo delloo xamal ko ne ko lii ngay jaay am na yàq-yàq ci biir kon léegi moom lam doon seet mooy ñii seen diina ji ndax nit mën na ci dugal lu ci bokk wala lu ci bokkul ndax am na digaloo wala amatu digaloo dëgg la nee na fu mu jaaroon rek daf ci ëllëg sa dafa jaaraat di seet ba xam lim jaayoon ban réaction la ci nit ñiy def ñu delloo ko copie yëpp ni sax yëpp yemul ci loolu de nee na mu delluwaat këram jëlaat tawraat def ci liggéey bu mel noonu
liggéey ci ay téere jaay waaye jaarul fenn fu mu jaaroon ci fa mu doon jaayee ñu delloo ko copie te def na ci la ko neex ci coppali kon am na ñaari xam-xam ci alquran bii ci alquran bii ci tawraat nee na ci ba mu paree ci tawraat mu dugg ci injil anajil yu bari benn bu ci nekk mu bind ca ay copie jaay fu mu fi jaayoon it nee na jaaraat na fa ci anamuk seetlu ba xam luñ koy wax waaye nee na gis na ne amul réaction mu ne moom ca la xamee ne kon am na lu xew ci diggante ñetti téere yi ci gàttal am na lu xew bis mu dugg si waat ci xalifa bi di al-Ma'mun bi mu dugg see nuyu ko ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyu ko ci nuyu ni lislaam Ma'mun fay ko ñu toog julli jot ñuy julli ñu foogoon ne yahud la biñ kàbbaree bi ñuy jàpp mu dem jàpp ñu kàbbar mu kàbbar ànd ak ñoom Ma'mun laaj ko ne ko ma yow lii moom kañ la mu ne ko ci gàttal mu nettali ko processus bi ma la wax ne ko dama doon nattu li ngeen yor ak liñ yor ak la ñeneen ñu yor defee naa ko ci anam jii ma tudd léegi ca laa xamee ne li ngeen yor nga xam ne kenn mënu ci yokku araf luñ ci yokk nit ñi xam ko kenn mënu ci génneew araf luñ ci génnee nit ñi xam ko ca laa xamee ne lii mooy dëgg yokk naa ci seenu téere wàññi ca jël loola gaaral ko doomu aadama yi ñu delloo ma ko ma yokk ci yeneen téere ya wàññi ca gaaral ko seenu ñooñ jaay leen ko kenn delloowul ma dara kon xam naa ne seen mbir mii suñ borom subhanahu wa taala moo warlu ak wattum bi maanaam moo ko wutalu digaloo dëgg la loolu benn xissa la ñaareelu xissa bi nee ñu dañoo mës a indi ci Rachid benn nit koo xam ne ku doy waar la moom it bindkat la woon bi jullit ñi demee ba gis ne mu ngi fent ay xadis yu bëri di ko askanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk lim ci jublu woon mooy nasaxal jullit ñi ci wàllu pas-pas ku def lii aljanna nga jëm ku jàng nangam aljanna nga jëm ku def nangam aljanna nga jëm wax ci lu bëri jullit ñi biñ demee ba gëstu xadisam yooyu gisaluñ ko ay isnaad yoo xam ne yu leer la dañ ko indil xalifa bi ne ko moom day mu ngi def lu mel nii xalifa bi laaj ko mu tontu ne moom moo ko def d'accord na ci gaa waaye nag daf ne ko bala ngeen a gongit àtte ci sama kaw moo xam da ngeen may duma da ngeen may yar wala da ngeen may rey yaa amir al muminin ayna anta an 4000 xadithin wadatuha fikum uxarrimu fiha alxalaal wa uxillu fiha alxaram ma qaala annabiyu sal allahu alayhi wa sallam minha xarfan waxida fa qaala rachid ayna anta ya zindiq an abdillahi bni almubarak wa abi isxaq alfadari yanxulaaniha fa yuxarrijaaniha xarfan xarfa boo demee ci téere bu ñuy tuddee taxdiru alxawaas al imam as-Suyuti bind ko da nga ca fekk nettali bi mu ne ci gàttal comme arab yi jarul bëri ndax sàmm wanteeg auditeurs yi ci gàttal daf ko laaj ne ko waaw amirul muminin yow nee nga da nga may àtte pour éliminer ma rey ma nga bàyyi ma dund nga rey ma sama mission ci seen biir sotti na bind naa ñeneenti junni xadis dugal naa ko ci biir xeet wi tasaare naa ko xadis yooyu yëpp maa nga cay daganal lu ma neex di ca xaraamal lu ma neex maanaam maa nga cay daganal lu xaraam di ca xaraamal lu dagan dëgg la te ñeenti junniy xadis mat na ko te ñeenti junniy xadis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ca benn xaraf yëpp maa ko fabriqué tas naa ko lu ngeen def ak ñeenti junniy xadis yooyu Rachid ne ko ey yow nit ku doy waati maa ngi lay laaj yow itam nooy def ak ku mel ni Abdullah ibn al-Mubarak nooy def ak ku mel ni ñoom Abu Ishaq mënoon na ko tuddal kilifa yu bëri ne ko nooy def ak ñoom yoo xam ne loolooy seen liggéey jërëjëf mu ne ko mbooleem liñ ci dugal te bokk ci danañ ko tame seggu ko génneewaat ko xaraf par xaraf xaraf woo dugaloon rek danañ ko seggaat comme nuy dindee aw weñ cim soow génnee ko te xam ne bokkut ci diine ji
garantie bu toll noonu Cheikh Ali alhamdulillahi rabbil alamin tey boo dee xool kaw suuf da ngay gis ne l'islam ci liñ xam moom rek moo ko fi am dëgg la de dëgg la moo tax ñu def ko muy ñaareelu tomb bi ci l'islam ba nit ñi xam ne kon ndeke l'islam am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem dëgg la loolu nag dana dindi benn lëndëm boo xam ne nit ñi dañ koy faral di wax muy lan attention nag l'islam moom xam mën nga xamee nii sa morom xamee nee waaw l'islam mën na doonee nii mën na doonee nee loolu dañ koy faral di dégg lu bari waaye l'islam moom nam doonoon rek la noonu rek la de ba tey jii suñ borom subhanahu wa taala mu ngi fi teg ay jaam ñoo xam ne fa tabarakallah ñu ngi liggéey ci l'islam dëgg la xam digaloo wi di segg di tebbat lu ci bokkut lu ne ñu mën ko lañ bët ci ay seggukaay yu leer ay tame yu leer yoo xam ne sariya tëral na ko noppi na ca mën a wax ne lii moo ci bokk lii moo ci bokkut dëgg la loolu mooy ñaareelu melokaan wi ci l'islam ba tey yaa ngi ci di ñu melal l'islam voilà ci laa nekk waaw dëgg la ñu ne it bokk na ci melokaanu l'islam mooy nanguwut jël lii bàyyi lee waaw l'islam laa yaqbalu tajzia nanguwut jël lii bàyyi lee loolu mën nañ ci joxe ay misaal foofu danañ fi xaw a guddal tuuti waaw bu nu xoolee xeet wi nga xam ne ci lañ yónni woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy arab yi xoolaat ñoom naka la ñu meloon ci wàllu pas-pas seeni dundiin ak seeni conception buñ ko jàngatee daañu gis ne ndeke lu bari ci lislaam ñoom yoroon nañ ko waaye nag dafa am luñ ci yorutoon ñu joxe misaal ci loolu lu mel ni kan moo bind asamaan kan moo bind suuf boo demee ci alquran da lay wax ci suuratu luqmaan laaye 20 ne gis nga yéefar yooyu ci màkka boo leen laajoon man xalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna allah dëgg la dañ lay wax ne la yàllaa ko bind nag kon gis nga ñoom xam nañ allah nga jël loolu ndax kon xam allah xam ne moo bind moom tax na nit ki nekk ab jullit bu lislaam di nangul ak jullitam ñooñu de xamoon nañ ko waaye taxutoon nag lislaam nangul leen benn boo demee ci ku mel ni imruul qaysi xam nga ne kooku ab tukulóor la daanaka maanaam jikkoy tukulóor la yoroon tey moom ñun ñooy tooñ xam naa ni jombul xaw ma nu mu santoon waaye jigéen ak sàll boo demee ci wéyamee day wax ne ida mattaqa allaha alfata thumma lam yakun ala ahlihi kallan faqad kamula alfata ndeysaan te ab yéefar la woon ndeysaan mu ne nit ki bu ragalee yàlla subhanahu wa taala nangoo liggéey sukkandiku ci boppam nekkul aw gangal ci mbokkam mu ne kooku mooy nit ku mat gis nga lim njëkkee de te Imrul Qaysi kat moo doon wax loolu nit ki bu ragalee yàlla kon ñoom ndeke xamoon nañ sax ragal yàlla ba boole ko ci seen vocabulaire ba dugal ko ci seen i poésie kenn nga ko ñu ne kon ñoom xamoon nañ ragal yàlla waaye kat yemuñu woon foofu xamoon nañ coobarey borom bi ne coobareem mooy wéy ci lépp alquran moom moo ñu nettali loolu boo demee ci suuratul an'am aaya 149 muy 148 verset 148 suñ borom da cay wax ne sa yaqulu alladina ashraku law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala xaramna min shay gis nga ñooñu de ndax am ashraku la yàlla wax ñoom ay musrikuuna lañ waaye dañ doon wax ne yàlla la soob bu sooboon yàlla duñu bokkaale dëgg la bu sooboon yàlla suñu bàyyi sax duñ mën a bokkaale bu sooboon yàlla duñ mën a xaraamal lenn loo xam ne moom daganal na ko ñu ne kon ñoom xamoon nañ mashiatullah subhanahu wa taala ci ne mooy wéy ci lépp ku mel ni Antara it ku ñuul la woon moom itam waaye jàmbaari diine la woon mu nga ibnu Shaddad gis nga ba ngay wax ne yaa ablu ayna min al maniyati mahrabi in kaana rabbi fi samaai qadaha daf ne ko soxna si looy tiit ci sama dund ci dem gii may dem ci xare yi gàddu samay guntux ak samay jaas yi di fàddanteeg jàmbaar yeeg ñay xare yi gëmal ne yàlla subhanahu wa taala dogal na ci man dee te mënuma koo daw mënuma ko rëcc
fa mu ko dogalee àpp ba pare na ci ker bu jotee rek ma def ko loolu ñu ne bokkoon na ci li yokkoon antara njàmbaar dëgg la xoolal nim nangoo dogalub suñ borom dëgg la subhanahu wa taala dem ba gëm ne yàllaay dogal lépp arab yii kat la fi yonent bi fekkoon di leen woo nag ci lislaam kon gis nga yii yëpp ay élément la yoo xam ne jëloon nañ ko ci lislaam dëgg la waaye nag dafa am lu desoon boo demee sax ci alquran da ngay gis ne ñoom gëmoon nañ malaaka yi ñoom yéefar yooyu alquran a ngi koy nettali ci suratul furqaan laaya 21 suñ borom da cay wax ne wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana ñaar kon ñoom ñu ngi naan yonent bi la tee woon yàlla bañ laa yónni ci ñun ay malaaka kon ñoom xamoon nañ malaaka yi dëgg la te loolu dafa bokk ci ngëm malaaka yi aw nara rabbana wala ñu gis suñ borom kon gis nga ne it xamoon nañ ne am nañ borom dëgg la fa tabarakallah kon yii yëpp day wane ne ndeke yéefar yooyu jëloon nañ lu bëri ci lislaam boo demee itam ci suratul an'am laaya 100 mu ngi wan ne ñoom gëmoon nañ sax yonent yi waa gëmoon nañ ne yàlla yónni na ay yonent ndax ña ngay wax ne wa ida jaathum ayatun qaalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah allahu akbar dañ ne ñun daal mënuñ laa gëm feeg joxuñ ñu lu mel ni lañ daan jox yonentu ya gis nga ne kon ñoom gëmoon nañ ne ay yonentu am nañ dëgg la ñoom it ñu bëgg caa bokk nag soo demee ci suratul an'am aaya 100 dañ ci fekk loolu ku ci mel ni naabiqa ma ngay wëy ca wëyam yi nga xam ne bokk ne ci tànn génne ko ci sooraaw jaahiliya dëgg la mu ne fa ulfiita al amaanata lam taxunha kadalika kaana nuuxun laa yaxuunu non seulement xam nañ ne yàlla am na ay yonentu waaye dem nañ sax ba yëg ne ab yonentu du wax lu dul dëgg du war mukk lay ndeysaan du war mukk loolu yëpp sexalin ci l'islam la bokk dëgg la am na sax ñu demoon bëggam al ba'th wal xisaab ñu koy tuddee gëm àllaaxira Zuhayr aw wëyam a ngi nii mu ne yuaxar fa yuuda fi kitaabin fa yuddaxar li yawmi alxisaabi aw yuajjal fa yanqami dëgg la mu ne lépp lu mu def na bàyyi xel ne suñ borom ma ngi ko koy dencal di ko tegal cib téere xoolal loolu rek kon gëm nañ àllaaxira dëgg la gëm nañ ne nit ki ay jëfam ñu ngi koy denc cib téere dëgg la li yawmi alxisaab dem sax ba gëm ne ndeke li nga jëf yëpp daañu la ko xisaab waaye xoolal ngëm gi sax lam ci teg aw yuajjal li nga def sax suñ borom mën na la ko fay léegi mbugal la allahu akbar te kat noonu lañ doon màggalee baytullahi alxaram gis nga nii nuy demee ca Kaaba ga di ko wër ñu mit dañ doon dem ndax xam nañ ne ci diina yonent yàlla Ibrahima la bokk maanaam da ca daan woote dañ daan dem ndeysaan di ko wër ku ci mel ni naabixa mi ñuy wax nii mu ngi wëy di mellal hujjaaj yi di wax ne mushammirina ala xuusin muzammamatin narjul ilaha wa narjul birra wa taama allahu akbar mu ne nit ñaa ngi war seeni gëléem wagasu di dagg àll yi nos gëléem ya di yaakaar yàlla rek di yaakaar mbaaxam allahu akbar di yaakaar suñ borom wërsëgal leen mu ne lii moo leen di yóbbu màkk bu ko defee nag Cheikh Aliou boo gisee ñu indi lii yëpp di wane ne ci lislaam la bokk am na solo te boo xoolee yéefar yu njëkk yi amoon nañ ko mooy laaj bii muy lan waaw ñii amoon yii yëpp ñu wax bi maada xakama allahu alayhim gannaaw bu ñu amee lii yëpp bu leen yàlla jàppee mu nga ñu ne tontu bi dafay yomb da nga naan suñ borom daf leen a jàppee comme ni mu ko waxee sa yaqulu allazina ashraku daf leen a jàppee comme ay mushrikuun ndax ña nga jàppoon yeneen yuñ ko booleel moom lislaam te nanguwuñ ko caa génnee ma nga desoon it yeneen yoo xam ne dafa bokk ci lislaam te nanguwuñ ko jël loola moo leen taxoon seen ngëm àllaaxira gaag ngëm malaaka yaag ngëm yàlla gaag yañ ci tudd yëpp jëriñu leen dara leer na nañi kon foofu leer na alhamdulilah rabbil alamin moo tax yooyu yëpp suñ borom daf ko compte sifran fi misanil islam comme zéro looloo waral yonent bi alayhi salaatu wassalaam
wëlbatikuwaat di leen woo ci leen ci yàlla te pourtant ñoom xam nañ yàlla gëm nañ yàlla ba pare maanaam xam nañ ne yàlla moom ko am la moo bind waaye mu ngi naan leen kaay leen ñëw wuy ci seen borom fekk na leen nag ñu yoroon yeneen yàlla ñu nangu tabax loolaa leen yàqal dañ ko doon wax ne ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujab suratu Saad aaya 5 kon loolu bokk na ci li wane ne ñoom dañoo dugaloon yeneen yu ca bokkut loolu bokk na ci li leen yàqal islam nag nanguwul nga dugal leneen lu bokkut moo tax ku mel ni Ibnul Qayyim rahimahullahu tabaraka wa taala yal na ko suñ borom yokk gënee la ki leer bi mu demee ba di ñu jàngal lan mooy l'islam ci njaamu ndax njaamu mooy l'islam l'islam mooy njaamu daf ñu ko indil ci anam goo xam ne gu gàtt la Ibnu Taymiya rahimahullahu tabaraka wa taala daf ne rek al ibada ismun jaabiun li kulli ma yardaahu llahu subhanahu wa taala li kulli ma yuhibbuhu llahu subhanahu wa taala wa yardaahu min al aqwali wal a'mali al zahirati wal batina loolu luñ ci jublu mooy kon ndeke l'islam dafa matali dund bi lépp ci wax yi ci jëf yi ci jëflante yi fenn fu ci nekk islam daf fay taxaw ne lii laa fi bëgg bëgguma fi lii bu ko defee loolu ay atte daal di koy ëmb atte yooyu ñu wutal leen ay tur ñooy atte waxi jaam ñi ak jëfi jaam ñi atte yooyu taalibeem di Ibnul Qayyim rahimahullahu taala moom itam ma ngi koy tënk ci téeram ba di wax ne kon suñu borom subhanahu wa taala boo ko xoolee dafa ëmb dundu doomu aadama yi ci tur wu ñuy tuddee lislaam tur woowu nag ñuy tuddee lislaam mu ngi ko ëmbee jëfi doomu aadama yeeg waxi doomu aadama yeeg jëflante doomu aadama yi ci juróomi xatte juróomi xatte yooyu ñëw atte suñ ñett atte suñuy wax ñu ne kon l'islam moom domaine d'intervention doy na waat loo wax sax atte la ko ñu ne waaw loo wax rek wutal na ko kenn ci juróomi atte yi noonu la duggaatee ci biir xol yi dellu ko atte loo fa bëggati rek wala nga yéene ko fa liggéeyu xol yi yépp laa budda mu dugg ci benn ci juróomi atte yooyu loolu kon mooy wàllu biir gi gis nga làmmiñ yi waxoon nañ ko muy wax yi kër ji nag ñëw kër ji ñuy def ci rajo baak marché baak aéroport baak jàkka jaak fu ne rek loo fay yëngutooti yow jullit bi juróomi at yaa ngi taxaw ci sa benn soo suba ba ngoon kër joo def kër ju ci nekk tàbbi na ci benn ci juróom yooyu ñu ne kon loolu moo tax l'islam nanguwul xaaj dëgg la parce que dafa àtte biiri doomu aadama yi waxi doomu aadama yi yëngu-yëngu doomu aadama yi alhamdulillahi rabbil alamin àtte yooyu nag ñoom la ñuy tuddee al ahkaamu shar'iyya al xamsa benn boo waxee ñu ne lii de dafa war comme masalan ngay woote ji jaam ñi jëmee leen ci lu baax di jàng alquranul karim rafetal say kaddu yu demee noonu wala nga wax ñu ne lii de dañ koo sopp wax ji waaw wax ji duñ sopp la lu mel ni ci rafetal na ngay waxee di ko nooyal di xam na ngay pénétrer doomu aadama yi na ngay jàllalee kaddu ya ba mu jeex loolu luy sopp la ci liggéey bi dëgg la wala nga wax ñu ne wax ji de dagan na mooy toog a toog rek ne waaw ñaar ñu doon football ku ci gañee dañ naan waaw loolu dafa dugg ci cadre dagan rek dagan na amoo ci benn tiyaaba amoo ci bàkkaar benn tiyaaba benn bàkkaar wala nga wax ñu ne lii nag moom des koo sib lu mel ni ci wax joo xam ne dafa xaw a ñaaw waaye àggut ca dayo ba nag wala taxaw ci mbedd yi di kimmi sa cigarette di taxaw di mbedd mi di suturlawuloo di gaanuwaay yooyu yëpp des ko sib meñ nekk ci mbedd mi nii sax di lekk di nga ñam yi dem bëgguñ ko dëgg la bu ko defee nag am yeneen yoo xam ne moom dafa àgg ci li ñuy tuddee luñ tere moom muy xaraam nga xam ne lii de la boo ko defee ne lii kat baaxul dafa xaraam noonu nag ci gàttal ci wax yi jëf yi bëgg-bëgg yi ci biir
kon si Alioune bu nu xoolee foofu da ngay gis ne lislaam nanguwul jël leen bàyyi leen la loolu danañu gën a édifier maanaam danañu gën a aider dimbale ñu ba buñ demee ci laïcité ñu xam ne ndeke lee moo tax lii dëgg la kon lislaam nanguwul xaaj lii jël lee jël la lee mu ngi nettali sax ci alquran yahud yi ñu fi jiitu woon ñoom dañoo demoon ba seen diina xaw a demee noonu ñu jël lii bàyyi lee alquran ne leen afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad fama jazaau man yafcalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi alcadab wa ma allahu bi gafilin amma taamaluun sadaqa allahu alazim lam leen wax mooy yéen day da ngeen a bëgg a jël lii bàyyi lee li dëppoog seen bànneex ngeen jël comme masalan bu doon ñun tey ci Sénégal dañ naan ñu buñ leen nee julli leen ngeen julli buñ leen nee woor leen ngeen woor buñ leen nee aji leen ngeen aj buñ leen nee génne leen azaka ngeen génne azaka waaye buñ leen nee sariya nag bëggut lii ci colka yi ngeen ne mënee su ko baax sariya nag bëggut lii ci jëflante yi ngeen ne mënee su ko baax sariya nag bëggul riba nga ne kenn mënu ko mucc sariya nag bëggul nangam ak nangam ñu ne déedéet dëgg la mu nga xam nga su boobaa mel na ni ña ngay def diinay tukulóor yi ña ngay jël lii di bàyyi lee mu nga bu ko defee kon loolu moo waral alquran daal di ñuy dàkku boo demee ci saar bu ñuy tuddee suuratu nisaa laaya ba ma nga tolloog laaya juróom benn fukk saar woowu lañ tuddee jigéen ñi borom ba tabaraka wa taala ma nga fay wane ne yéen ñi xas gëm lislaam amu leen sañ-sañu bàyyi lii jëllee dem na ba naan alam tara ila alladina yazcumuuna annahum آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا كدكال lim ñuy wax foofu mooy xanaa yéen ñii ne gëm ngeen yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam gëm ngeen alquran lu tax ngeen bëgg a dëddu alquran ci woote yim leen di woone lu moo lumu na ngeen ñëw mu àtte leen ci lu moo lumu na ngeen ñëw mu àtte leen ci mu ne dëddu googu ngeen dëddu suñ borom da leen koo tere waaye nag seytaane moom bëgg na ko lool fa tabarkalla waaw moom loolu moom da ko bëgg wane ca sax ne li tax mu bëgg ko mooy da leen di sànk ker bu ngeen xaajee alquran jël li bàyyi lee rek sànku waaw loolu lañ doon andi tuuti ci wane ne alquran nanguwul jël leen nam bàyyi la ci des alquran it maanaam di lislaam nanguwul séddale gii nga xam ne moom la ñuy séddale ndax daloon na diine yu njëkk ya moo jur laïcité waaw séddale gii ñuy séddale islam lii ñu tuddee ko sharia lii ñu tuddee ko siyaasa lii ñu tuddee ko xaqiqa lii ñu tuddee ko la ca def mu mel ni lislaam dafa am ay pàcc yoo xam ne dañoo séparé wu mën ngaa dund bi te doo joteeg bee dara loolu it bokk na ci li nga xam ne melokaanu lislaam te nanguwu ko dëgg la amut lu ñuy tuddee xel muy séparé woog texte yi wala texte yi nangoo séparé woog xel yi déedéet xel yi dañuy sujootal texte yi moo tax taqsimaat yooyu yëpp dañuy jàpp ne taqsimun baatilun bu boobaa lu ñuy wax dañ naan as-siyaasatu wal xaqiqatu wal tariqatu wal aqlu wal naqlu yii nu tudd yëpp yanqasimu ila qismayn ñaari xaaj rek lay def muy lan saxiixin wa fasid boo nee sharia yaatu na bu dee bopp suñ borom saxiixa dafa wér dëgg la boo rëddalee sa bopp wérut boo nee xaqiqa bu fekkee ne xaqiqa boobu mooy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee woon xaqiqa keroog ba muy laaj xaaris ne ko noo xëyee mu ne ko muminan xaqan mu ne ko attention inna li kulli xaqin xaqiqa dëgg goo gis am na xaqiqa lan mooy xaqiqaab sa ngëm gi mu ne ko dafa mel ni fii ma toog maa ngi jàkkaarloog aras si sama borom ba tabaraka wa taala di ko bàyyi xel rek dafa mel ni maa ngi jàkkaarloog aljanna ak lañ fay wax ci xéewal di fipp rek di daw rek wuti ko mel na ni maa ngi jàkkaarloog sawara ak bugal ya
di daw lépp lu fay yóbbu doomu aadama ci ay jëf ak ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool ko ne ko noonu ngay dundee sa diggante ak sa borom mu ne ko nii mu ne ko arafta falzam noonu la ak xam nga xaqiqa kon gis nga xaqiqa boobu mooy xaqiqa da ngay xam xaqiqatu as-sharia jëmbatu ca amma nag buñ demee ba bëgg indi xaqiqa wala baatin boo xam ne dafay mën a woroog sharia